gëmloo leen te gisuñu ko li fi ne nan ko wax parce que dëgg mooy njëkk mooy mujj àdduna bi yaat xëyul xëy doo fi dund ba keroog ngay dee non doo fiy dund kay ñu baal ma doo fi dund ba doyal non non da nga fiy dund temps bu ndaw xam nga li may wax on est en vacances on est en vacances da ngay vacances waaw parce que tamit on est en vacances boo ko déggee moo nekk loo xamante ne nii mooy ñun ñëpp dañuy dee après léegi nag yow rafetalal sa jikko ñaari biir moo am ñaari biir bi la yàlla jox moom moo koy lijjanti da ngay xëy doo yor dara mais boo demee tuuti di nga mën a lekk mais sa biir bàmmeel loo fa deful doo ko fa fekk mais tamit ñoom nan sóoraale bu baax di nguur gi de nguuru yàlla moo dul jeex seen nguur day jeex ba pare yàlla di continuer te yow doo continuer yow nit ki doo continuer te yàlla day dem rek day dox rek day moom te léegi mu xam nga Covid bi ñëw na ba affaire yi sedd kaa amatul dara amatul ñu bëggoon koo sulliwaat léegi nag maanaam mooy weer bi yëpp liggéey nañ ko léegi nag la 5 bi mooy cour des comptes bi da leen di fay maanaam daa war a leer ba pare ngay fekk ku mel ni sëñ Mountakha xaalisam bi ngeen dugal ko foo xamante waru leen ko faa dugal léegi nag day leer parce que ñoom duñ ay n'importe qui ay kilifa lan waaw ñun ñëpp ay kilifa lan mais ñun kilifa yi ku ci nekk daam position booy taxawee ay ñoom sëñ Mountakha ñooñ duñ ay kii ñooñu ay nit yàlla lan léegi seeni xaalis pour dimbali nit ñi nga jël ko yow naan ay cour des comptes bi fi mu toll nii dafa tëj affaire ñeneen ñi ñoom Adji Sarr ak yooyu mais yëpp day leer te ñoom na leen leer ni seen nguur ñi yor réew mi seen nguur benn ata ci des xamuñu dañuy continuer xamuñu dañ fiy jógee kenn xamul yàllaa xam mais daa war a leer parce que tamit àdduna bi fii lu leer a fii leer de mais lu lëndëm non balaa ñuy wàcc day leer sax incha allah lu lëndëm moom li waaji naan bu leen ko niitoo néeg bu lëndëm daa tàkkul biig waaye comme li ñu koy waxee saa su ne rek dafa doon loo xam ne nag lu mënta ñàkk faw ñu daal di ciy wax waaye it dañoo gis que ni li nga xam ne nag moo tënkee ay sénégalais di dossier bu opposé Ousmane Sonko ak Adji Sarr gannaaw ba avocat yi nga xam ne mooy Ousmane Sonko amee 5 requêtes yu ñu proposé di ñaan ñi nga xam ne war nañ koo déglu ba léegi nag ñoom ñi nga xam ne kenn dégloogu leen loolu aussi dafa nekk loo xam ne jotumaa ju turi mais nee nañ que ni ñoom ñaan ñi faw ñu déglu leen ngir ñu daal di mën a jàll ci procès bi nga xam ne jàpp nañ ko février loolu nag doon li nga xam ne tëndil na leen te ñoom soxla nañ ko bu baax a baax daam ñeneen ñun war a déglu ñu war a déglu te déglooguñ leen ñooñu ñoo yor vérité bi ah xamuñu ndax ñoo ko yor xamuñu yoruñu ko mais daal war nañ peut-être ñu leen war a dégloo ñu war a déglu yoo xam ne demande nañ pour ñu déglu leen waaye ba léegi nag waxaguñ ci lenn waxoon naa la ni affaire bi amaat na yeneen page yu des na livre bi jeexagul xam nga nit affaire daam mbir yoo xamante ni da nga koy analyser xoolal bi affaire bi commencé 2 ans bientôt wala mu mat ko xoolal bu ci saa boo xëyee li ñuy wax ak li am lu bees luy génn kon dalay leer ni lii donc affaire bi dañuy wër-wërloo maanaam géew gi ñun xam nga nu ñuy def nan xam nga nu ñu war a def dañu leen a war a yóbbu fii stade Diamniadio ñun ñu toog ci tribune bi bàyyi leen ci pelouse bi ñu seetaan parce que tamit ñun fa lañ toll de mais parce que tamit xam nga tamit loo bëgg a nit gis nga nit loo bëgg mu leer surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp réew mi ak juge yi ak avocat yi ak magistrat yi lu nu bëgg mu leer tey day leer billaahi leer tey mu leer mais loo bëggul mu leer du leer jant baa ngi nii nga ni du jant weer la loo ci mën mais xëy na peut-être ñaar ñooñu ñoo yor vérité bi ñaar ñooñu buñ ko yoree même bu ñu waxee vérité bi dem amaan na ñeneen ñu war a wax amaan na tamit yeneen bu ñaar ñooñu demee sax ñeneen dinañ ne ñii dañu ko war a déglu déggoo li ma la wax ñooñu buñ demee dafa mel ne dañuy chercher loo xam ne daf koy attardé secours Adji Sarr ndax instant Adji Sarr moom soxla na Adji Sarr bu ko soxla woon du ko def moo ko def de moom moo def li tax mbir yi toll fii waaw moo bindoon itam ñu tëggee ko ñaari bor te moo tax instant bi nii dina dem ba foo xam ne tëggum ndëndum sémmiñ la neex benn naqari benn wallaay gore lu leer laa lay wax mbir yi lépp dina mel ne midi Banjul ak sondeelam li waa ji jël 2 heures 50 000 am réer mu taal torche di nit dina mel noonu 2 heures xam nga loolu 2 heures lépp ay leer da ngay gis mu taalaat torsu di nit loolu dafa doon lu am ndax nag dëgg moom boo ko bëggut a gis magum jëm mu doon ne ko jant baa ngi nii mu ne weer waa ngi nga ci xëccoog moom la mu bëgg a gis rek lay gis te gis-gis newul ci li ngay xool mais yow ci say bët la ne man su ma nee tey ji li ma jàkkaarloo du caméra buntu la moom rek laay gis bët laa fiy gis ba keroog ma fiy jógee loolu rek moo andoonoon li am solo waaye dañuy dikkaat ci combat bi nga xam ne moo opposé Boy Niang ak Balla Gaye 2 yàlla may ndam ki nga xam ne nag moom moo di Boy Niang ci kaw Balla Gaye 2 am ay réaction nag yuñ juli woon ci këram ba yaayam daal